Hello everyone and welcome back to my channel. It's your brother Gumbajao from Aprande Delang Awolof. So in today's lesson I'm gonna give you 8 words that you may mispronounce. Okay? So I'm gonna give you 8 of them so that they may help you with your English. Salut les gars, j'espère que yéen ci jàmm baax a baax da leen a jàmm ci seen njàngum anglais ak seen mbokk Gumba Diaw de apprendre des langues en wolof. So today inshallah dañ ñëw yéen rek ci maanaam yenn baat yi nga xam si ne yaakaar nañ xëy na ni ñu koy liiree wala ni ñu koy dawale xëy na dafay am maanaam njuumte wala erreur. Donc ci lañ bëgg ñëw yéen tey dina leen jox li tolloog ci juróom-ñett bu ko defee loolu dina leen dimbale ci seen njàngum anglais. Okay, so the first one that I have for you is ant moom mooy maanaam xorondoma. Ok, donc ant. Ok, donc bi ci topp mooy ant kon bu leen xoolee ñoom ñaar dañoo xaw a nuroo waaye ba tey bokkuñu ñu leen liire donc bokkuñu ñu leen prononcé maanaam ñu leen dawale. Ok, ant moom mooy sa bàjjan wala sa umpaañ. Ok, ant. Ok, bi topp mooy radio mooy rajo kon di pas radio kenn du ko lire radio. Ok, but we pronounce radio. Okay, the next one we have is important. Okay, waaye kenn du wax import wala import non important mooy lu am njariñ daal lu am solo. Ok, important bi topp mooy February. Ok, février maanaam ci français maanaam boo ko lire kenn du wax February. Ok, donc R bi kenn du ko liiraale maanaam. Ok, February xaw na jafe nag mais bu lañ ci topp di ko baamtu insha allah bu yàggee dina ñëw. Ok, February. Okay, so next one we have is uncle. Okay, uncle mooy sa nijaay la bàyyi tax uncle. Ok, bi ci topp mooy government wala government. Ok, government bu dee anglais British, bu dee government anglais American English. Ok, government waaye dañ ko liiraale gouvernement ci français. Ok, government wala government. Ok, bi ci topp mooy bu leen xoolee kii bi mooy àllarba maanaam ñuy wax àllarba ci anglais bu leen xoolee ne am na dee bi mooy dee bi kenn du ko liiraale. Ok, duñu wax Wednesday. Ok, kenn du wax Wednesday waaye li ñu wax mooy Wednesday. Ok, kon xam naa ko ñu jaaraat ci commencement ci njëlbeen gi. Ant radio. Important. Okay, February. Uncle. Government. Wednesday.
gars yi ko ma ko loolu moo doon leçon di am yaakaar baax a baax ni am na solo dina leen dimbale seen njàngu anglais. Ok gars di wax gars yi ñu continuer di abonné seen chaîne bi di apprendre des langues wala boo defee du ngeen tardé benn leçon. Okay guys, that's all from me today. Thank you for watching. God bless you and see you next time inshallah. Till then, take care.